5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Cheikh Bara Ndiaye defati ab jàngat bu rafet lool jëme ko ci Serigne Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamee ne rek ñi nga amal seen émission bi ca foofee ca Walf TV seen émission bi ñu tuddee Takku Show ca Walf TV moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye rek yëkkati ay kaddu jëme ko ci Serigne Ousmane Sonko di wax ne rek moom mi nag na bàyyi xel ne gars yi nga xam ne ay noonam la ñu ngi koy bàyyi xel lépp lu muy def ak lu muy wax rek na ko bàyyi xel te xam ne kat gars yi ñu ngi tekk di ko bàyyi xel bu juumee benn juum rek dinañ ko tekk ci penc ma. loolu nag say kaddu yi ki nga xam daal moo di Cheikh Bara Ndiaye di wax ne rek lépp lu mu mas def rek wala lépp lu mu mas a wax rek gars yi ñu ngi xool ni ñu ko daanelee ba sax fan yi rek moo ci mujj ginnaaw bi nga xam ne rek foofee ca Ziguinchor gis nañ ay oto yoo xam ne mi ngi ko doon immigré muy oto yoo xam ne oto yu rafet la oto mbalit am ñenn si ñoo xam ne ñi ngi wax ne couleur yi daal nekk couleur yoo xam ne daal dafa nekk couleur Pastef moom mi nag di Ousmane Sonko daal ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye mi ngi koy dénk ay kaddu nañu teewlu kaddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ginnaaw bi nga xamee ne nag ñi nga amal seen émission bi foofa ca Walf TV nañu ko teewlu jël si waat di suñu jàngat ci waxee Cheikh Bara Ndiaye ji. démb oto mbali di ñëw saa boo seetloo ba ci focus bi mu génnee sol grand bu verte ba ne day laaj réew mi ñu ne ko bala nga koo laaj ndax xanaa doo dem wuy ay saar maanaam amul benn sorti wala benn acte bu ma sa xew Sénégal ñu jéemata ba ci gàmmu gaag màggal gaag dëj baag bàyyiwuñ fenn lu am ñu ngi jéem a jël loola xool luñ fiy dóora ci Sonko ba xam dana dalam njëriñ loolu nag daa war a xam ne kon gaañi ñi ngi ne tekk mel na góol dégg nga moom nag lépp lu muy waxat na ko bind natt ko wax saa bu defee improvisé loolu wóoratu. voilà mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye nag mu nekk lu am solo lool moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye nekk koo xam nag ku am xam-xam la parce que nag lii mu wax nii rek ku amul xam-xam mënu koo xam nekk koo xam nag yàgg naa topp yàgg naa bàyyi xel Ousmane Sonko. loolu nag nekk loo xam ne nag ñu ngi koy rafetlu bu baax ci ay kàddoom daal dañuy teewlu rek à chaque fois di gis njariñ ci moom di bàyyi xel li mu wax à chaque fois parce que nag moom njariñ lay wax li mu wax da ko teg ci xam-xam di ko bàyyi xel ndax li mu wax ni kat moo am li mu wax ni rek moom la gars yi def ñoom daal à chaque fois rek ñu ngi xool pour mën a daaneel ki nga xam daal moo di Serigne Ousmane Sonko. loolu nag ki nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ay kàddu di ko xamle di wax ne rek ki nga xam ne daal moo di Ousmane Sonko rek na bàyyi xel ni gars yi ci kawam gars yi ñu ngi koy déglu lépp lu mu juum rek gars yi dinañ ko teg ci penc ma. moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye nag di dénk ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane Sonko ay kàddu yu rafet di ko wax ne rek lépp lu muy wax rek na ko bind bala ma koo wax. parce que nag ku ñëpp di bàyyi xel da ngay xam da ngay waxee ak ni ngay jëfee loolu nag ki nga xam daal moo di Cheikh Bara Ndiaye mi ngi koy dénk ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane Sonko mi nga xam daal Sénégal yi bëgg luñ ko trop bëgg koo jiital 2024 incha allah. loolu nag instant bi nag moo tax Sénégalais yi instant bi nelawatuñu yaanduratuñu ndax Ousmane Sonko ndaxte kat defoon na loo xam ne kenn mës koo wane ci langue politique gi. voilà comme mbokk yi jox leen di daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safa gi ak namoo gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.